waa petite sœur. naam. ba léegi yaa ngi mer. meruma sax. yow yaa ma war a comprendre. xam nga lu ma bëgg nga xam ko. àdduna amul solo. te Ousmane maa ko tane dama koy dimbali. tey sam papa daan na wax naan koo tane ku nekk rek day ko dimbali. donc dama bëgg na nga jàppale sa mag. man li ma bëgg rek laa xam. jàppale ma ci rek te yàlla tax man yow laa am. yow moom sama mag nga mënuma la mere fan yii yëpp yaa ngi jéem a def say caprice ma la ci bàyyi baax na kooku na nga jël décision pour nobante rek bëgganteel ba mu neex. xoolal bàyyi yooyu nag. jàppale ma rek mu doon loo xamante lu dëggu la ci yow. waa xamuñu heure de heure moom xamuñu ko heure bu leen neex la ñu ñëw si kër jàmbur waaye itam doo leen ci wax. yow ba léegi changé woo. ah man daal baax na man daal wax naa la de ma laa wax rek. jaar nga sa chéri nag ah chéri man kay du sama chéri. ah waaye ñu waaye nañ dem accueillir leen. xam nga ñun moom luñ dugg lu ne dañ cee war dugg ak ñaan buy génn tim dafa war a génn ak ñaan. parce que ñaan mooy suñu muslaay. ami man maa la fi woo woon ndax am na loo xamante ne bii man mi waruma kaa seetaan ndax danga maa defal teraanga kon teraanga kay fay. te wax dëgg yàlla ki nga xamante ni bii moom mooy kii di Massaane waaw Ousmane moom nga bëgg waaye yàlla dogalul lool léegi nag li ma bëggoon mooy nga tenter sa chance pourquoi pas nga tenter sa chance ci ñeneen man nag mënuma la seetaan ma la recherché xoolal naa la gisal naa la ku baax muy maam yi waaw moom xam naa ni kàttan bu nekk ci Ousmane bu ko raw mi ngi ci kii ndax kii di maa xam naa jikkoom xam ay qualité am maa defal sourire kontaan kapo kii bis boo la jàppantee doo ko rëccu. baax na daal man dama la bàyyi. da ngaa bari histoire. nu may def ñu woo ñu sama mag. da ngaa fàtte. yoo xam nga ne man bari wu histoire. yaa si yow mii. da nga defoon mais jàkkatu beñe ba da nga koo fàtte. kooku dafa mag mu réew la. li la ñuy waxati. fonkul dara jaaxal nga wax. oui entrez. salaamaaleykum. maaleykum salaam. mon bébé. Mon amour. comment tu vas ci loo nekk. je vais bien maa ngi nii rek. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ci loo nekk. numu naa la. ça va. ça va c'est ça va. ça va bien. yaa ngi ci jàmm. damaa woor. Amina. bàyyi sa yooyu. waa chéri. ça va. ça va noo yaa def. yaa ngi ci jàmm. ça va bien. ça va. namm naa la. maa la loo. chéri. maa yaa ngi ci jàmm. waaw nii nga def ci bëccëgu koor gi daal. gis nga de. kontaan naa ci. soxna naa la. ça va ça va. yaa ngi ci jàmm. Amina. mon amour. Cheikh namm naa la de. maa la raw yow. bébé naka koor gi nag yaa ngi ci koom. maa ngi ci kawam di jéem rek. koor gi jàpp na la nag. waa jàpp na ma moom. instant moom yaa jaar moom yéen a ngi mel ni lu may bañ a dégg. boo jaar dama laa nam. maa la raw. naka mu nag. Amina suñu séeréer bu baax bi. waaw. tey moom danoo ñëw rek ni tey moom dañ lay ndogg si daal. def ngeen lu ma neex. loolu lañ def tey. ah kontaan naa tey moom ni ma kontaanee ëpp na. xam na ni da ngay kontaan. ah gis nga kontaan naa trop. tey moom dañuy wàccee kër gi ba zéro tey moom da ngeen di xaar ndogu. bu nu wàccee nag. reer. bu nu wàccee. ba xëdd ngeen door a ñibbi. loolu dina gën a de. ah bien sûr noonu lay sama xol bi baaxee mu ngi sax. defarwaat. waaw. xol bi xam nga dañoo namante nag man ak ko moom. bëgg nag. non loolu mën nga koy wax. kii dama ko bëgg ba nga man xam nga wax loolu. ni su ma ko xoolee rek dafa am lu may sentir ci sama xol. doo ma wax loolu mënu ma ko wax sax. xam naa ko foofu la toll. lépp lu góor di am. am na ko ba mu mat sëkk. lépp lu góor war a am na ko ba mu mat sëkk doo ko rëccu. Massaane. defar regard fixe. loo waxati naa lay leeroo ndeysaan loo waxati naa lay leeroo ndeysaan loo waxati naa lay leeroo ndeysaan Massaane ngi loo wax xam nga lu ma des ak yow yëkkati ko benn waay amu Mon soleil qui brille chaque matin. Oh mon soleil, toi qui illumines mon corps, ma journée, la nuit.
dafa doy tamit yow ban xeetu animaux nga bokk li nu mu doon papa rus naa la trop nag parce que bi nga may woo may déplacé wu di ñëw dama yaakaar ne mbiru Ousmane nga may wooyee keese gi dox sama diggante ma ak yow bu ko diddi man doxuma si daray caaxaan doxuma si daray ñàkk fayda Ousmane moo dee sama xol est-ce que yaa ngi may dégg papa bu ëllëgee nag yu mel ni bu ma ko. xaaral li nga way moo baaxul li nga way noo ko mën a waye papa. ma lii lay def ci jaam. may ma ci tuñ. Jaara mais nag def ci non jógal defar ndogu bi tey moom dañuy dëbbate kër gi ba 0 degré. dégguma nga ni kan mooy defar ndogu waxaata s'il te plaît grande sœur. Jaara nga jóg defaral sa chéri yi ñu ndogu. ndogu lan laa la waxoon démb nee ma affaire yu indo yooyu nekkatuma ci kaboy laa nekk pirip tel yéenay ñam bébé Diarra loo ko def. mais Jaara lii du jikkoom sax. mais dafa loo ko def avant ñu ñëw woon. non non attends Jaara dama ko expliquer sa cas rek ni mu demee pour mu conseiller ma ci mais ñoom seen dund ak sama dund du benn. Ousmane lii bu mu la jaaxal newoon naa la jigéen ju mel ni Amina dafa jafe wax naa la ko ba tey jigéen ñi ñu ci gën a bari fi mu toll nii li ñuy dundee mooy yow xëy na dem nga bitim réew ñëw nga rek yow yaa war a gérer léegi lépp yaa ma war di defal lépp bu fekkee ne doon ko wax ni dañ fay ñëw pour ndogu si te jàppul ni sunu dërëm jiitu na fi kii mën naa doxalee nii mu doxalee nii mais nag xale la rek du nga ko jàppee de Amina am benn problème. en tout cas daal yow daal fi nga teg sa tànk Amina foofu la sama waay kontaan na ci yow ni ngay doxalee neex na ko man mii di xaritam neex na ma te ku la jël soxna su baax te li may ñaan mooy bés jot nag saa yi ñu dégg alxayri nag dafa jot. père kii noo koy wóoyalee ay nekkam bëggee nan la bëggee lu muy def si jàmm ay non non waay père ay guwaate mooy waxi la ay booy génn père si yow kii yaa tax mu dem. man maa tax mu dem kay te pour relation daa baax ay suuti ay rek baax na ay suuf ay yow li nga wax kenn xam ko noo koy xamee loo def ma doo daanu waaye noo ma daanu noo ma daanu kassin mën naa daan naa si kassin waaye yow baax ma waaye yow jugal waaye damaa jaw naa ma jugal damay dem waaye yow père xoolal nga la man bu ma si ñàkk fayda yi dégg compétition nga ma xañ man ak sama gars yow père xam nga dara bi nga xañ yow man naa père loolu lépp gannaaw parce que xam naa ni si boo na nga wax léegi xam na muy demee léegi daaxal ma dem dàq la yow yaa ngi daanu jënd bu doy daa dàq yow la moo tax bu raway ki dëkk yëbbal la moo tax bu raway ki dëkk yëbbal père xam nga lan la yow maa ngi lii lay def ci jaam la moo tax bu raway père man xam nga yéen man gëmuma yooyu man affaire yu denc laa gëm xam nga nu mu demee baa ma dem comme que nangoo dàq fexeel nag ma toog rek sama gars ngay woo si ñaax fay nekk leen seen gang si gi rek père wasalaam nekk leen seen gang si gi rek man lu nga xale yi léegi bu ñëw jox xale yi seen grand frère yi astafurlah seen papa yi cër rek man xawma loolu lan la rek maa ngi jéggaluwaat nag bu non baax. amul benn problème Amina amul benn problème lii du dara. xam nga xale yi des fois dañuy def loo xamante ne sax seen xelu xale rek moo la ñuy topp daal. dëgg la dëgg maa ngi jéggalu encore une la fois. amul benn problème. xaaral ma jóg préparer leen ngeen ndogu. mais nag Amina dala du toog rek saa yi daal dañoo waroon dem fii ab benn cant mu ni faa ñu jaar fi gis la xam nga moom mënul romb sa buntu kër. non d'accord ma de. non noonu la yéen ngeen wax ma li ngeen ma wax léegi ba pare bëgg a changer waat bi comme ça. yow daal doon toog nag mais woowuñu la waxuñu la dara jékki-jékki ñëw tam. yow daal day bett. yow daal jàppal ni dinañ la defal surprise incha allah balaa koor gi di jeex nga defal ñu ndogu lu neex Ousmane. nga xam ne da nga ko jàpp ci guddi bi lay la tuxadal. kon jeex na. baax na ma ne jarul ngeen ma. ah chéri nga toog bu baaxee rek waxal. ma de mais dinaa leen libéré ngeen dem. yow yaa sama xarit d'accord. yow daal bul mer rek. non non. ok yow daal bul mer. surtout. meroo de ah. kontaanuma tamit. waaw yaay sunu chéri nag. même ñun mooy daax. reewal ma ko. waaw baax na bàyyi ma libéré leen. léegi problème. waa léegi reewal ma ko. yow bàyyi ngeen ah def reewal waaye yow léegi. tamit. man daal seen couple daf maa neex waaw. mënul xale bi dama ko napp. non man xam naa loolu gis naa ko. loolu dafa leer jarul wax ñaari yoon. mais noonu la. chéri kontaan naa. waaw mais maa gën a def leen kontaan. li ngeen wax nag. waaw loolu la ñu xool ko moom mu ngi fi fàtte veeram yi bébé.
Ousmane yaa ngi fàtte sa verre yi moom bu la gisee. moo day gumba